chaque jour dañuy naan jamono neexut waaye jamono mosta neex waaye jamono mosta naqari dafa am loo xam ne da ngay bàyyi dara def dara maanaam bu ma ne nag li ma tiim moo bari wala yitte yi wala da am lu ma war a def wala nàngam soxla yi moom fekk ñi ngi nekk ci àdduna fokk ñuy ami soxla fokk nit ñi di wax seeni suñu problème ci ñi ñu yaakaar yal nañuy bokk ci ñi ñuy yaakaar ba di ñu di soxla waaye nag dafa am loo xam ne daf la tiim te mënu la wàcc mooy li nga xam ne yow yaa ko tànnal sa bopp dogu ne ci lii laa bokk ci ñaan naa yàlla bu ñuy yëkkati drapeau boobu noonu ma bokk ca ña koy yëkkati ba ñëpp gis ko drapeau xadara bii xëy na daawuñu tudd ne xaalis moo koy doxal waaye jamono bi ñu toll nii xaalis bokk na ci li koy doxal farata la ndax gis nañu jamono bi ñu toll nii yaakaar naa ci lu matul semaine Tiwaawan ñu ubbi jumaay ja ñëpp teg ci seen bët ñu gis ni jumaay ji mel ñëpp xam nañ ne du ay waxi kese ay nit ñu bàyyi dara def dara te pourtant am na ñoo xam ne milliards yeen ci def te def ko fii sabilillahi def ko ci yàlla tax ak Seydi Hadji Malick tey bu fekkoon ne maanaam jamono bii ñu toll nii investissement ak gañe xaalis moo leen ñor bu ñu ko defoon ci yeneen investissement mën nañ ca gañe xaalis bu bari waaye loolu noonu defarut seen àdduna defarut seen àllaaxira parce que am na loo xam ne fekk yaa ngi koy am rek yaa ngi koy gën a bëgg am na loo xam ne da ngay bàyyi dara pour def ko da ngay gis koo xam ne surtout suñ mag ñu njëkk nii nga xam ne doo dogoon da ngay gis koo xam ne dafay yor lenn lu dul ab dépense am mu gis loo xam ne mu miraas boppam def ko ca loola jaayanteeg suñu borom kon nag fii ñu toll nii dañoo toll ci jaayante jamono boobu la ñu toll yenn saa yi nag di nga faral di dégg maanaam diwkat mën na ndax nàngam waaye wallaahi kenn ku nekk ni ñu koy waxee ni sas mat toll noonu la sa tàkk-tàkk di toll kenn ku nekk la nit ñi jàpp ne maanaam da ngaa gañe ba xaabaabal lu toll noonu ngay fere koo ñee rek dafa la nëbb boppam wallahi koo ñee rek dafa la nëbb boppam waaye fi mu ne nii kenn ku nekk yaa ngi dem waaleeg problème wala yaa ngi dem waaleeg soxla yoo xam ne tey bu faju woon tey doo fanaan Argentine kon nag kenn képp koo fi gis rek ay soxla ak yitte moo ko fi bàyyi kon nag soxla yaak yitte yi mu nan ko teg na ci xam ne suñu soxla tey mooy yónent bi mooy gàmmo gi mooy soxlay maanaam Seydi Hadji Malick kon nag loolu nan dox jëm ci 100 000 pesos bëriwul tu xaalis 100 000 pesos ku def ay millions ñëw Argentine yaakaar naa ne du 100 000 pesos moo la war a mën a tere pour nga def li nga war a def boo ko waajee nag day metti waaye boo ko joxee rek fàtte ko boo ko waajee rek mu metti moo pikiroo yam boo koy waaj rek mu metti waaye nag ñëpp xam nañ ne pikir bi lay faj bu la gaañu sax du la faj gis nga fa ngay génnee sa koppar di ko dugal fa nga koy dugal fekk maanaam lamboo la nga gën a bëgg ci sa xol muy koppar yii nga yëkkati ko def ko ci li nga xam ne tey jii nii foofu nga gën a gëm sa affaire du dox bari nag ñoo xam ne que tey jii nii li leen gàllankoor jàpp nañ ne maanaam li ñuy joxe la bu ñu joxee dafay jeex fekk nañ téye googu ñu ko téye woon bu ñu essayé woon ñam joxe wallahi la xasim dootuñu tàggoo teeg joxe wala ñu ñam ñuy laaj ñu njëkk a joxe wala ñu njëkk a bokk ci ñuy joxe wallahi la xasim buñ ko commencé benn ñaari yoon dootuñ ko bàyyi parce que am na secret secret ja ca nekk nag mooy maanaam benn première mooy doo tëdd ci saayir bi lay wax mooy dooy tëdd di ko xalaat kon di nga teel a nelaw boo joxee commencé ngaa nelaw kon commencé nga am xéewal nekkatul sa xalaat ba ngay tëdd di xalaat naan 100 000 pesos yi nan laa def ba génne ko ba ca toppit mooy am na secret bu ci nekk boo xam ne que tàmma teel a joxe ci li ñuy laaj ak tàmma teel a joxe fii sabilillahi mooy maanaam fépp foo koy def rek yàlla di la xéewalal wala di la jox lu ëpp parce que am na loo xam ne ñaareel li ñuy wax rek wolof daf naan li dekk fii bu génnut li ne fii du ñëw te loolu mooy li am gëm-gëm boobu nag képp koo xam ne yaa ngi koy doxee allah kulli xaal yàlla di la jox looy joxe kon nag nañu jéem a maanaam dellu farluwaat ci joxe bi surtout gaaw indi lii nga xam ne moom la ñuy laaj muy cotisation yi mooy taalibe cheikh bu nekk la ñu wax mooy 100 000 pesos waxuñu maanaam man ak Assane Faye ak Modou Mbass ñu daje ne lii la gaa yi barkeeloo déedéet li ñuy laaj mooy 100 000 pesos bu nekk 100 000 astafurlah taalibe cheikh bu nekk 100 000 pesos yaakaar naa ne bi Serigne Habib doon ñëw fii Argentine
am na ñu bëri ñoo xam ne sax dañ ne woon nan ko foom parce que jamono bi ñu toll nii neexut. ma ne kañ la jamono yi neex. mais sëriñ bi ñëw na xoolal dañu def journée seex bi danoo desal xaalis. loolu ku def ci ci daayira bi xam nga ko. dajale nañ loo xam ne mosuñoo xalaat ne Argentine dañ ko dajal. kon nag am na loo xam ne que nit ki li ñu naan bëri ko ci mbartal la. nañu am gëm-gëmu ne. maanaam liy dem moom. ca nga bokk ci ñu koy yóbbu moo gën a rafet. ca moo gën it nag. te jamono bii ñu toll nii nag. mooy jamono la boo xam ne moom lépp loo xam ne que waaye bëgg na koo barile. na koy nangoo joxe. na koy nangoo joxe. dëgg la kon foofu lay gàttale incha allah. jërëjëf yaa Mouhamed mu mel ne lépp loo xam ne si nit bëgg na koo barile na koy nangoo joxe rawatina nag mu koy joxe fi nga xamee ne si bu ko fa joxee amul perte. wallaahi mooy rek la maam Ibou Sakho yal na yàlla yokk ay leeram daan wax. ki nga xamee ne si dangaa bokk ci dara na ko sëñ Mansour daan nettalee te dara ji jaralu la dara doo am ci dara ji dara. lii nag dafa doon loo xamee ne si maanaam ki tax ñu koy def li ñuy wax toujours rek moo gën ñëpp. moo tax ñu binduñu moo tax tey jii ñu toog fii jàkkaarloog doomu aadama yi di wax. kon kookee Mouhamad yell na am atum yàlla. mu ne la 100,000 pesos laa soxla ci li yàlla wërsëgale waaye tamit dañ cee ñambas lu am solo yemul rek ci yow mi ne man mii ko taalibe Cheikh la ak foo mën a bokk njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick nga njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass nga. wala sax nga di jullit doon njabootu maam Cheikh Ahmad Bamba. na la wóor ni lii ñuy laaj ci gàmm gi wàccu la. wallaahi kon fu waay mën a nekk ci Argentine ñi nga lay tàllal loxo. dugal nañ nag alliance boo xam ne si góor a 83 la. boole ko ak audio ci bépp groupe. boo xam ne si nekk na fi. kon loolu moom dafay yombal ne rek question bi ma la doon bëgg a laaj ne la kuy indi cotisation foo koy def. loolu moom yomb naa xam. waaw góor a 83 la. boo ko ci dugalee dana ci jot. bu fekkee da ngaa nekk ci ONCE bi tey tamit yor effectivement. dawal dem ci place Mouhamadou Lamine ci Rivadavia bi boo fa demee boo ko joxee dana ci jot. incha allah boo demee itamit ca Papa Samba. ci passo bi 380 boo ko joxee tamit dana ci jot. bu fekkente ne da ngaa nekk Maroon jege Serigne Thierno boo ko joxee dana ci jot.